asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñeenti fan ci sawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeenti fan bokkul ci lim yi fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy taatira ak wattandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla miy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati suñuy xol jëmee ko ci sa topp allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik xadisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a sopplu ci man te gën maa jege ëllëg bis penc ba mooy ki gën a rafet jikko ci yéen xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama axaasinakum axlaaqa rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili tisbaar 13h34 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar gee 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so 19h18 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin